ñun commerçant détaillants yi yàgg nañ di dem ci ay concertation waaye bépp décision bu ñu doon jël wala lu ñu doon joxe comme idée ay solution daanuñu ko woon tenir en compte waaye gannaaw aussi état bu bees la ñu am ñun ñëwuñu di critiquer mais dañu ñëw pour apporter ay solution di joxe lu ñu xam di wax ñoom balaa ñuy fixer prix dañu bëgg ñu génnee suñuy frais d'emballage ci prix yu nar a fixé boobaa benn détaillant du am problème bu respecter prix yi parce que jafe-jafe bu ñu gën a am mooy prix yi dañ koy fixé ba pare mais duñu génne suñuy frais boobaa pour ñu bëri mun ko respecter day xaw a métti moo tax léeg-léeg da ngay gis kiy jaay lii kiy jaay la yëpp da siy bokk mais na ñun wax lañ si mun di alerter di pare nan tamit di accompagner nguur gu fi nekk pour ñu ànd ñu collaborer si ay conditions yi nga xamante ne vraiment kenn ku ne di nga gis sa bopp ñu mën a dimbale askan wi ñu am prix yi xewale parce que suñu slogan mooy déggoo taxaw askan wi parce que aussi boutique yi si askan wi la ñu bokk kon loolu lañ doon wax ci par rapport prix yi nga xamante ne dëgg nañ dinañ dem ci concertation waaye concertation yooyu bu ñu fa demee bu ñu fa àggee lépp lu ñu fay wax ñun ñi nga xamante ne ñooy commerçant bu ñu joxee idée ñoom nañ ko tenir en compte loolu moo ci ëpp solo bu fa paree aussi dañuy taxaw naan état bi nañu dimbale grossistes yi bàyyi lu ñuy jaay détail parce que loolu aussi ñu ngi ñuy lor dangay gis grossiste xëy di jaay libar sukkar di jaay gannaaw libar sukkar boobaa ku nekk ci boutique koñ ba du mu ne lu muy jaay te loolu na stade de commerce état bi dafa war a ñëwaat ci loi yooyu mu ngi fii stade de commerce yi kon loolu aussi yëpp ay yëgal yi nga xamante ne dañ koy fàttali donte am na ñu bari xamoon nañ ko dañu bëgg ñu jàppale ñu ci côté boobu ñu bañ a jaay détail grossiste yi. ay gërëm réseau des jeunes mi nga xamante ni moo ñëw regrouper journalistes ak influenceurs yi pour jokkoo ak ñoom lu jëm ci wàllu xarafal jigéen lu jëm ci traitement information bi nga xamante ni dafa jëm ci xarafal jigéen teel a ëmb xale yi ak teel a may xale yi loolu bu ñuy wax question sociale la boo xam ne ñun en tant que population locale daf ñu concerné en tant que journaliste daf ñu kon parce que tout le temps ñu ngi sur le terrain dañuy rencontrer cas de figure yooyu yoo xamante ni dañuy daje ak information yooyu naam xam nañu ni journaliste booy traiter information dafa war a ànd ak responsabilité mi nga xamante ni da ngaa war a préserver dignité victime bi da ngaa war a préserver lu bëri loo xamante ni war na koo gàllankoor xam nañ loolu waaye atelier bi doyen yi fi nekk waxtaan bi ñuy def ak présentation bi nga xam ne moom lañ def dafa dina gën a tax ndaw ñi ñu xam carrément lan ak lan lañ war a moytu ci wàllum joxe information dina gën a tax ñu gën a jàpp ci combat bi parce que tey jii nii xarafal jigéen ak grossesse précoce ak mariage précoce bu jeexee intérêt communauté la te journaliste membre communauté la donc li ñu ñëw def ni dañ ñëw jàppale ñun ci suñuy liggéey moo tax ñu leen lu dul di leen jàppale ou bien di leen gunge te di leen naan jaajëf te di leen woote ñu gën a lawal collaboration bi ndax voilà journalistes yi ak réseau des jeunes ñu gën a mën a liggéey pour intérêt wu communauté. si thématique yi yoo xamante ne moom la ñu waxtaan mooy li nga xamante ni mooy traitement d'information sensible mariage d'enfants si traitement information bi nga xam ne dafa jëm ci wàllum xarafal jigéen ak teel a may xale yi ak teel a ëmb xale yi donc yooyu dama ne question la yoo xamante ni ñun en tant que membre communauté daf ñu concerné donc lu ñu mën lu dul di gën a jokkoo ak ñi nga xamante ñoo nekk di liggéey bi pour gën a jàpp si pour ñu mën a jeexal lii fii te bu jeexee communauté bi mooy sentir intérêt ci gàttal dañoo war a liggéey ak journalistes yi parce que taskatu xabaar yi ñoom ñoo nekk ci zone d'intervention yi ñoom ñooy dund communauté bi ñoom ñoo nekk ci biir communauté bi donc comme ni ma ko waxee woon tantôt rek des fois dañuy soxla am ay données de référence EDS contenu bi mooy suñuy données de référence des fois là pour la majeure partie du temps mais on peut rester 2 ans yoo xam te ne mënuñu am EDS contenu boo xam ne day génne ay données yoo xam te ne day jëm carrément sur les mutilations génitales féminines wala les VBG en général donc bu ñu amee synergie d'action bi nga xam te ne nii dañuy lëkkaloo di liggéey ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk à la base daf ñuy permettre tey ñu gën a am ay données yu baax mais aussi ñu mën a waxtaan ak ñoom échanger ak ñoom pour ñu mën a am meilleure méthode yi nga xam te ne wala meilleure terminologie yoo xam te ne dinañ ko mën a utiliser ci traitement données yi parce que boo nee mutilation génitale féminine wala nga ne mariage d'enfant dafa nekk ñaari thématiques yoo xam ne dafa sensible trop par rapport ak réalité socio-culturelle yi mais aussi par rapport ak appartenance ethnique ak religieuse bi nga xam te ne moom moo am fii Sénégal. donc statistiques yi mujjee génn bu ñu basé woo ci EDS contenu bu 2019 ñu ngi à 75
75,6% à Sédhiou et on a 65,7% à Kolda. waaw loolu taux yi nu mu élevé déjà moo justifier le choix de ces régions là parce que bu ñuy jël régions yi duñu jël régions yi parce que Sédhiou am nañ ay nit yu ñu fa xam wala Sédhiou nekk na zone boo xam te ne nii war nañ fa mën a intervenir mais dañuy jël zone yi nga xam te ne ñun au réseau moom la ñuy wax les zones rouges mooy zone yi nga xam te ne nii c'est des zones à haute prévalence foo xam te ne pratique bi dafa jéggi dayo te ñu gis ne dafa am njeexital boo xam te ne da koy am ci population yi surtout jigéen ñi ak xale yi te ñu gis ne war nañ cee mën a boole acteurs yi nga xam te ne nii dañuy yëngu ci domaine bi pour que ensemble ñu mën a contribuer à mettre fin à cette pratique. ñu collaboration ak journalistes yi commencé wul ci session d'échange bi te du jeexee ci session d'échange bi parce que muy ñun muy journalistes yi nous en tant que acteurs société civile ak journalistes yi nga xam ñooy taskatu xabaar yi comme ni ma ko waxee ñoom ñoo jugee ci communauté bi ñoom ñooy dund ak communauté bi dañoo bokk ci benn comité bu tudd le comité technique national de lutte contre les mutilations génitales féminines boo xamante ne ministère de la femme moo ko mettre en place à travers la direction de la famille et de la protection des enfants donc collaboration yi mënu fi yem parce que buñ nee dañoo bëgg a mettre fin wala dañ fa bëgg a dindi loo xamante ne benn pratique la boo xam dafa am njeexital boo xamante ne baaxul ci jigéen ñi il faut ñu boole ci képp koo xamante ne ni tey mu ngi yëngu ci domaine bi te am ci mbébét bu baax ndax bu ñu boolee suñuy doole lëkkaloo lu ñuy liggéey moo ñu mën a permettre d'ici quelques années ñu mën a nekkat contribuer nañu parce que bu ñuy commencé xeex bi kat ñu ngi fekkoon taux bi à tant de %, mais bu ñu boolee suñu ay mën-mën ak suñuy gis-gis boole suñu doole ak suñu xam-xam permettre nañu tey ñu wàññi taux bi ba mu gën a wàcc. soo waxee dëgg man gëwuma lanceur d'alerte xam nga lu ma gëm que les institutions de contrôle ñu jouer pleinement la pleine mesure de leur responsabilité nañ ko jouer suñ ko jouer y a des ministères yow ñii laa war di contrôler tout est planifié tout est calendré nañ ko liggéey ñoom buñ ko liggéeyul nag président mu jël ay mesures buñ ko liggéeyee correctement soxlaa ñu lanceur d'alerte parce que tey buñ lay jox ministère wala ñu jox le directeur général et cetera boo appliquer loi bi tey da nga war a wax lan nga am yow lan nga am déjà lan nga ëndaale lan la am ñu xam ne yow yaa moom lii jox nañ la nag alalu réew mi bu ñu toogee contrôler xool na yow la nga amoon multiplier nga ko par 3 ou par 1000 bu boobaa soxlaa ñu lanceur d'alerte c'est-à-dire que mooy li ma wax ku nekk li nga war a def ci réew mi na nga ko liggéey soo ko liggéeyee mais parce que man lanceur d'alerte pour man góomu ko parce que gis naa kenn temps yi kuy def lanceur d'alerte bokkoon ci pouvoir nekk ministre conseiller ba mu fa nekkee miel bi di daw waxul dara ba affaire yi jaxasoo la nga génn ne lanceur d'alerte et cetera di wax président amoon na jënd na xaw ma 40 milliards avion ba nga nekk li la wax kooku lanceur d'alerte man dina ko déglu du ma ko déglu donc les corps de contrôle ñoomin OFNAC ñoom ñëpp IGE gis nga déjà ñoom ñu ngi détaché IGE ci palais bi pour mu am autonomie il faut ñu jox la ay pouvoir ba ñoom ñu mën a directement autosaisir wala saisir ki nga xam ne mooy procureur pour ñu def li ñu war a def. waaw li ñu mën a jàppandi ci waxtaan bi mooy lii dafa nekk loo xam ne mënut a ñàkk ndax amoon nañu réunion bu njëkk ministère ak kilifa yi nekk ci département bi yëpp waaye loolu tax doon mu doy dañu waroon a dem ci biir te ci terrain bi jot nañoo xool juróomi structure yu am tolo yoo xam ne ñu ngi yëngatu ci microfinance ak économie sociale solidaire am na yeneen yu des biñ ci demee gis nañu ne vraiment travailleurs yi am nañu engagement. donte am na ay jafe-jafe yoo xam ne jot nañu ko xool parce que loolu moo taxoon ñu sant ñu bi liggéey parce que conseil des ministres bi passé président waxoon nañu ñu xool jafe-jafe yi am difficulté yi en tout cas def état des lieux loolu moo waraloon ñu def visite bi di wax ne rek benn étape bu njëkk la parce que beneen bi ciy topp moo di ne dinañu dem ci acteurs yi nga xam ne ñoom ñooy jëf ndax ñi yore organisation mooy ñi fi nekk ci au niveau de l'État mais li tax a jóg état du fonctionnaires yi ak agents yi mais ñi nga xam ne ñooy askan wi di liggéey ci microfinance ak économie sociale solidaire étape boobu nag incha allah bu ñu jógee ci lii bu ñu paree fii ci étape boobu la ñuy dem xool seen i jafe-jafe ndax il faut ñu am benn plan boo xam ne day leer ci acteurs yi nga xam dafa nekk ci secteur bi ak ñi nga xam ne ñoo koy doxal. waaw li ma jot a gis am na côté boobu doy na xel muy engagement maanaam pas-pas bi nga xam ne wala Pastef bi nga xam ne moo nekk ci agents yi maanaam fonctionnaires yi ak agents yi fii nekk di liggéey loolu gis nañ vraiment Pastef bu am solo ci ñoom. waaye dafa am loo xam ne dalul xel muy li nga xam ne moom la ñu organiser maanaam état bi ci ni muy doxee foofu war nañu defaraat yu bëri bu ko defee yëf yi gën a mën a baax. waaw ci jafe-jafe yi war nañoo benn ñu def synergie fexe ba kuréel yi nekk ci biir ministère bi ñu lëkkaloo nekk benn ndax microfinance dafa war a nekk ab jumtuwaay pour économie sociale et solidaire
beneen bi mooy fànn bi ñuy yëngu dafa laaj yeneen ministère ñu am lëkkaloo donc interne ci biir activité dafa am benn lëkkaloo boo xam ne dañ ko war a def loolu mooy jafe-jafe bi nga xam ne moo gën a mag beneen bi nag moom mooy maanaam contractualisation maanaam li ñuy wax redevabilité war nañu structure yi ñuy créer yëpp ñu jox leen lu leer ci li nga xam ne moom la ñu war a def ci seen liggéey ba pare ñu mën di ko prévoir nañ yeneen visite yoo xam ne dinañu dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy léegi cible yi li ñuy wax cible ñi nga xam ne ñoo tax état bi jóg wala organisation yi ñu teg yëpp la tax ñu teg ñu créé ko dëgg-dëgg mbir mi mooy ci ñooñ ñu jëm beneen yoon foofu la ñuy dem. gis naa ne am na benn loi boo xam ne dañ ko war a doxal te loi boobu bu doxee maanaam am na ay SFD yu bëri dinañu disparaître loolu nag day dëggal li tax projet bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye joxe muy vision muy projet bi ak li nga xam ne moom le premier ministre di joxe comme ñu war a dem ci approche coopérative. loolu lay dëggal parce que ñoom SFD yooyu bu ñu leen dajalewul dañuy disparaître waaye bu ñu lëkkaloo di mutualiser dañuy am doole. Du tirage a donné les confrontations suivantes. Match numéro 33, Casa Sport contre Génération Foot. 34, US Gorée, Seneps Excellence. 35, HLM Dakar, AGEL Rufisque. 36, AS Pikine, Stade de Mbour. 37, Keur Madior, Avenir de Dakar. 38, Mbour Petite Côte, RS Yoff. 39, Walidane, Duc. 40, Teungueth FC, AS Bambey. 41, Ayo des Agnam contre Jaraaf de Dakar. 41, Africa Foot contre Jeanne d'Arc. 42, Académie Ferry Foot contre Guelwaar de Fatick. 43, Africa Promo Foot contre Jamono Fatick. 44, Sandiara FC contre Dakar Sacré-Cœur. 45, Kaffrine FA contre Don Bosco. 46, AS Douane contre Thiès FC. Et 47, Dial Diop contre Kayor Foot. Pour les 16e de finale de la Coupe du Sénégal Junior 2024, nous avons match numéro 1, Niaguis FC, FC Sornon de Saint-Louis. Match numéro 2, Keur Madior FC, Diabacounda et Bénin. Numéro 3, AJF, Académie des jeunes footballeurs de Ziguinchor contre Dekendo de Louga. Match numéro 4, Oxygène Matam contre Niary Tally NGB. Match numéro 5, Amady de Mbacké contre Club Olympique Thiessois. Match numéro 6, Walidane de Thiès contre Athlétique Saint-Louis. Match numéro 7, le vainqueur du contentieux Pegasus ES Grand Yoff va jouer contre Dial Diop Sporting Club. Match numéro 8, Don Bosco de Tambacounda contre AGEL Rufisque. Match numéro 9, Étoile Soum contre Jambar FC. Match numéro 10, Afat de Thiès contre Oslo FA. Je voudrais rappeler que pour les matchs seniors, dama bëgg rappeler askan wi match senior yi dinañ ko organiser li ko dale le 23 jàpp le 24 ak le 25. jamono ji yi ñuy wax ak yéen daanaka président équipe yi yëpp jot nañu seen convocation yi. ci lu jëm wàllum match junior yi daanaka yëf yi dañ ko daal di tàllal ndaxte kat ñoom sa seen bos su leen ne ñoom ñooy def choix bi su fekkee dañoo bëgg a organiser match bi ci suba wala ngoon gi. sànq ni ngeen ko gisee daanaka cadet yi ak foot féminin ñoom bokkuñ ci tirage bi. wante nag bu ñuy def tirage au sort 8e de finale yi équipe yooyu la sax ñoom ñëpp dinañ bokk ci tirage bi muy foot féminin cadet yi. junior yi ak senior yi. les cadets et le football féminin.